asalaamaaleykum mbokk yi tey dañ leen a bëgg a nettali benn histoire boo xam ne bu yéeme la bu doxoon ci diggante benn góor ak njabootam. góor gi nag yàlla da koo dénk alal ju bari waaye nag yàlla ñaari doom rekk la ko may muy Manafix ak Abdou Xaadar. Manafix di ab taawam Abdou Xaadar di am caatam. Manafix nag ba muy nekk xale baayam daf koo jëloon teel koo yóbbu daara ndax bëgg mu am éducation bu baax daan def sax bu defee dara ci kër gi baayam jàpp dóor ba mu bëgg a dee. mujj gi nag loolu sonal ko ba tax mu ne xaaral mu yóbbu ko daara ndax mu teel a am éducation bu baax ci noonu mu jël Manafix yóbbu ko ci daara ja. Manafix toog ab diir daara ja commencé di daw di taxawaalu ci mbedd yi. benn bis mu daw ñëw ci kër ga baayam jàpp dóor ko ba mu bëgg a dee delloo ko ca daara ja na neen ko jéng téye ko ba du génnati fenn bakkanam laa leen laaj bu mokkul alxuraan bakkanam laa leen laaj. waa daara ji jàpp jéng tëj ko di ko jàngal bu féete ci daara ji génnatul benn yoon. ci noonu ab diir bu yàggul dara rek Manafix mokkal alxuraan ci mokkalin wu rafet baayam kontaan lool bëgg lool. Manafix nag nekk koo xam ne ku man alxuraan la ba tax sax nit yi dañ koy woo di ko jàngaloo alxuraan ndax mokkal gi mu mokkal te mu nekk mokkal gu rafet. ci noonu baayam ne ko Manafix man day dama laa bëgg a jële ci daara ji. Manafix ne ko déet bàyyi rek ba bind ñaari kaamil jox la benn jox ki ma doon jàngal benn ndax ngeen ñaanal ma mën a am seen gërëm. ci noonu Manafix bind ñaari kaamil jox benn baayam jox benn ci ko doon jàngal. ci noonu baayam jële ko ci daara ji andi ko ci kër gi. Manafix na ko nag man jàng naa mais bëgguma li ma jàng ma perte ko ci zéro dama bëgg bàyyi nga dugal ma ci école français bu ko defee may jàng fii ci ma alxuraan di ko nafar boole ko jàngum français. baayam kontaan lool ci xel mu rafet mi nga xam ne Manafix amee na ko. ci noonu ci la ko baayam jëlee dugal ko ci école français mooy jàng. Manafix jàng ab diir am bac ci lu yàggul dara baayam kontaan lool bëgg lool. Manafix nag dem def formation bi ñuy wax docteur ci lu yàggul dara ni ki noonu tamit mu aay ci lool xarañ ci lool ba sax ñam daan nekkal di jàng dañoo yéemu woon ci nim aayee ci njàng mi ndax nim gaawee ci njàng mi ak nim ko maîtriser. Manafix nag dem ba génn ci formation boobu nekk ko xam ne médecin bu aay la. ci noonu ci lañ ko jëlee ci benn hôpital mu fay liggéeyee. Manafix nag nekk ko mën a faj lool boole ci am yërmaande lool ba sax waa hôpital bi dañu ko bëgg lool ndax yërmaande yi nga xam ne am na ko ci malade yi ak baax gi nga xam ne baax na ko lool. Manafix nag ba muy jàng di nekk ci daara ja fekk na góor gi moom dong la amoon Abdou Xaadar juddoogul. ci noonu diggante bi nga xam ne fi la nekkee médecin ci noonu ci la baayam amaatee beneen doom bu ñuy wax Abdou Xaadar. Abdou Xaadar nag moo nekk am caatam. baayam nag bëgg Abdou Xaadar lool fonk ko lool ba sax ni mu daan def Manafix ba mu nekkee xale du ko def Abdou Xaadar. Abdou Xaadar day nekk di tooñ di def lu nekk mais baayam du ko wax dara du koy raay di ko fóon di ko teg ci wetam ndax bëgg guñ ko bëgg. mbokk yi dañ leen jox dig daje beneen incha allah ñu andil leen épisode 2 bi wax leen Manafix fan lay mujj ak baayam Abdou Xaadar tamit fan lay mujj ak baayam ñu xool histoire bi lan lañ ci mën a jàngee. ñoo ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi saa su nekk jërë ngeen jëf.